وعام 7 بعد فتح خيبر ميمونة نكحها معتمرا وبعد عوده بها كان البناء بسرف وكان ذاك مدفنا لها وكانت آخر النساء تزوجا له بلا امتراء عليه أزكى صلوات ربه والآل والأزواج ثم صحبه وعام 51 نزل بها الحمام عندما حان الأجل. léegi mu bëgg a ñëw nag ci soxna su mujj ci soxna yi mooy fukkeelu soxna si ak benn te mooy suñu yaay Maymunatu bintul Xaaris al Hilaaliya ki moo bokk ci banu Hilaal. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko jël ci juróom-ñaareelu at mi ci gàddaay gi. njëkk yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko jotoon a yor waaw ku mel ne Abu Ruhm ibn Abdul Uzza ak wax nañ ne itam Xuwaytib ibn Abdul Uzza yoroon na ko waaw. Maymuna mi mooy kim mu jël mi ngi ko jël ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi ci weeru Zil Qiyada muy weeru digg ci ngay xamee ne kon loolu wala fi di siiwal naan digg kenn di ci fasub sëy ak nangam ak nangam ay caaxaan la rek waaw ndax yaakaar naa soxna si muy Maymuna xam nga ne ci lañ ko fas kadalika suñu yaay Zeynabu bintu Jahsh moom nga xam ne waxoon nañ ne yàlla ci boppam moo ko mayal boppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci weeru diggi tabaski ci lañ ko may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu ay caaxaan la rek comme neex mën ngaa fas ab sëy ci waxtu wu la neexee waaw noonu ma ko waxee ci weeru digg ci lañ fas Maymuna ci lañ fas itam Zeynabu bintu Jahsh. loo tax mu ne wa aama 70 atum juróom-ñaar ci gàddaay gi baada fatxi Xaybara gannaaw ubbik Xaybar gannaaw xareb Xaybar Maymunatu bintul Xaaris nakaxaha denc na ko Mu'tamira gannaaw xareb Xaybar ci la denc Maymuna ci ginnaaw umratul qadiya mooy ñaareelu umra bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi ci jamono yooyu ci la ko def Mu'tamiran di aji umra nee na dafa fekk booba mi ngi armal di umra waaye nag li gën a wér mooy booba dafa jege ak umra ki waaye nag nekkut ci umra gi loolu mooy li gën a wér ndax loolu nett lañ ko jële ko ci Maymuna ci boppam moom mi nga xam ne mooy soxna si nett nañ ko itam ci Abu Rafi mi nga xam ne moo doon dox diggante bi waaw nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon yónni ci Maymuna itam di ko yónni waat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom noonu la ko waxee. naazim bi fii nag dafa topp riwaayatu Abdullah ibn Abbas waaw riwaayatu Abdullah ibn Abbas mi wax ne bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di denc boobu da koo fekk ci armal moom la naazim bi àndal fii daane Mu'tamira ko fekk mu armal ci umra waaye riwaaya boobu moom même bu fekkoonte ne moo gën a wér itam kenn doxewu ko amul kenn ku wax ne ku nekk ci ab armal sañ naa takk soxna sañ na ñu may ko soxna amul kenn ku ko wax waaw kon xëy na day bu boobaa day bokk ci jagle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sax li gën a wér mooy ne riwaaya boobu taxawut mooy riwaaya Abu Rafi moo gën a wér ndax nettali nañ jële ci Maymuna luy dëppoo ak loolu. wa baada awdihi gannaaw ba mu delloo bi xaa ca umra ji gannaaw ba umra ja jeexee nag ba muy dellu si nga xam ne kon xëy na ba muy bëgg a umra la dafa jege ak umra ji waaye umra gutoon ba mu umra ba noppi nag kaan la nekk albina wéet ga bi sarafin ca bërëb ba ñuy wax saraf bërëb bu ñuy wax saraf ab dëkk la wala sarif laa bëgg wax sarif waaw sarif nekkul saraf de sarif ab bërëb la bu nekk diggante Makka ak Madina dégg nga waaye nag Makka la gën a jege foofu la defee du xuul ci moom
foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doxal ci Maymuna maanaam foofu lañ ko jébbale foofu la wéete ak moom wa kaana nekkoon na zaaka bërëb boobu madfina di suulukaay la xaañal ko li ci yéeme mooy gannaaw bi Maymuna ñëw na Madina dëkk fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi muy génn àddina ci dëkk boobu la ko fekk muy Sarif googu foofu fa la faatoo fa lañ ko denc nga xam ne fa lañ ko denc ba léegi mu ne wa kaana nekkoon na aaxiran nisaa di ki mujj ci jigéen ñi te sawuran ci ak denc lahu ñeel ko bilam tiraa yi ci lu werante te moom mooy soxna si mujj a takk soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj a jël mooy suñu yaay Maymuna alayhi yàlla nekk ci moom azka salawaati rabbihi gën jaa selli dolli xéewali boroomam wal aali ak waa këram wal azwaaji ak i soxnaam summa sahbi topp ay saxaabam nee na maa ngi ñaan yàlla na ko suñu borom yokk ay xéewal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waa këram ak i soxnaam ak i saxaabaam wa aama waaxidin atum benn wa xamsiina ak juróom fukk nazal wàcc na biha ci alximaamu déega indama xaana waxtu wa teew na al ajal dig ba nee na li gën a wér mooy moom Maymuna moo mujj a faatu ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax mi ngi faatu atum juróom fukk ak benn ci gàddaay gi noonu la ko ñu bari di waxee naan moom Maymuna moo mujj a faatu ci soxna yi waaye loolu mat a xoolaat la ndax boo seetloo Ummu Salama waxoon nañ ne fi aami 60 qadat bila mazid Aïcha mu ne ubil baqi dufinat fii xanni waxoon na ko ne Aïcha mi ngi génn àddina atum juróom fukk ak juróom-ñett Ummu Salama atum juróom-benn fukk ci gàddaay gi donte am na wuute am na ñu ne atum juróom fukk ak juróom-ñeent waaw kon loolu ñuy siiwal naan Maymuna moo mujj génn àddina ci soxna yi day mel ne njuumte la day mel ne ak jaawale dañ koo jaawale ak li ñu wax ne moom la mujj a takk loo tax ñuy jaawale mujjantal gi jàpp ne mujj takk ñu koy jaawale ak mujj faatu fekk moom dafa nekk ki mujj jël waaye nekkul ki mujj faatu waaw nekkul ki mujj faatu de li gën a wér mooy Ummu Salama moo ci mujj waaw moo fi mujj ci ay soxnaam loolu mooy li gën a wér waaw wa illaa Maymuna mi Aïchatu moo ko fi mujj wax dëgg yàlla ndax Aïcha atum juróom fukk ak juróom-ñett ci gàddaay gi la kon moo ko fi mujj kadalika ak Juwayriya waxoon nañ ne fi aami naw li tadriya atum juróom fukk ak juróom-benn ku nekk xam ne Juwayriya kon moo mujj Maymuna mi kon ñett a ngi nii ñoo xam ne ñoom ñëpp ci li gën a wér ñoo mujj Maymuna kon li gën a wér mooy Ummu Salama moo ci mujj loolu mooy li gën a wér kon loolu ñuy siiwal ne Maymuna moo ci mujj loolu lu mat a seetaat la ok